dal leen ak jàmm yéenekaay naka xëyaat nañ dikkaat ci mbirum faatoo pa soxna Astou moomee naka foofee ca Louga ca par négligence lii quotidien ca la xëyaat naka yéenekaay bi ne directeur hôpital boobee naka daal dinañoo tekki ndombol tànkam vox populi ca la xëy nag nekk na Macky Sall nag jël na jaas yi naka gor naka bopp directeur boobee naka ak lu toll ko 8 agent naka yoo xamante ni si jamono ji police daal dinañu ne jël Amadou Gueye naka Diouf remplacé par Mohamed Abdallah Gueye naka moo ko dal dee wutu foofee ca hôpital bu Louga nee na Diouf Sarr daal dina bett sage-femme ya naka ak équipe gynécologie bu xam ne te ñoo nekkoon foofee ca garde ba police interpellé leen ak juróom-ñett ñoo xamante ni jamono ji dañ dina war a déglu ngir ñu leeral mbir moomee ana nan la demee rek ba soxna soosé mujjee ñàkk bakkanam directeur boobee naka ñu daal dee remplacé Walf Quotidien ci la dikkaat naka haute fonction publique naka limogeage téléguidé maanaam daal loo xamante ni si daanaka dañ dina omat pour ñu def ko noonu la ko yéene kaay Walfadjri xëy fësale Les Échos yéene kaay ci drame boobee xewoon ci hôpital bu Louga naka ca la desandi ndax Macky Sall viré na directeur Amadou Gueye Diouf ministre Abdoulaye Diouf Sarr ndiki tey naka dina àddu ci mbir moomee gannaaw bi nga xamante ni si yenn ci dogal daal dinañ koy jël personnel boobee nga xamante ni si dañ dina suspendre naka procureur naka moo ngi dalal xëytee xam ne naka lépp la ca war naka danañ ko def bu leeral mbir moomee Guy Marius Sagna moom yëkkatee kàddu ci biir yéenekaay bi nee na limogeage boobee taxul rek mbir mi calmé la ñu war a def rek moo di fexe rek bu gën a jëlaat yenn dogal yoo xamante ni si lu ñu mel dootul fi am enquête yéenekaay naka ci loolee la des naka di enquêté bu gis na naka loolee moom du def dara lu muy suul li nga xamante ni si moo di jafe-jafe bi ndax gisoon nañ fi loolee naka gannaaw bi nga xamante ni ay tout tànk lakkoon nañ ca hôpital boobee bu Linguère naka ba ñu jëlee directeur dàq ko léegi am mbir ma naka mujjul fenn lu ñu mel naka boo moytul naka moo nar a amaat ci mbir ma faatoo ko soxna soosé di Astou soxna bu fee ca hôpital bu Louga ñu jàpp ne naka négligence dëgg moo ko tax a faat bés bi le jour te la des nag hôpital bu Louga ak bu Dantec nag la xëy nag di àddoo nee na nag benn jafe-jafe ak fukki moo yoo xamante ni moo ngàllu rek ci di nga xamante ni si moo di l'hôpital yi directeur hôpital Sakhir Mbaye bu Louga nag loolee nag faatoo soxna si mujjee na ko yóbbaale ni ki démb nag lañ tekki ndombo tànkam ci conseil des ministres parquet bu Louga nag xam ne nag mbir moom lépp la ca war nag daanu ko si def moo gën de ci waxtu boobee nag hôpital Dantec moom si jàqu la jëm nag hôpital boobee nag yéenekaay bi na boo mooy nag moom la ñu war a yóbbu ca urgence ya ndax si jamono ji nag daanaka nag tiitaange bu rëy moo fa ne taax ya nag màgget nañu tey di suba munees naa yàq L'As Quotidien di ko feete xam ne nag hôpital Dantec moom si jamono ji képp ku feebar nag ba tëdd suuf nag moo la gën a feebar ndax jàppale nag muy milieu dëpp ngay xollee ko di daanu nag yéenekaay bi ne ndax jotu sëkk nag ñu yóbbu ko ca urgence balaa bay di wéy mbuus Alerte Quotidien sax moom alerte na di dànkaafu nag ca la xew ca hôpital Dantec nag si jamono ji nga xamante ni moom itam dal dinay fësal lépp la nga xamante ni moo ko dal moo koy métti nag le Dantec nag jàpp na di soxna lool ku ko faj ndax moo gën a feebar ñi nga xamante ni ñoo feebar Tribune yéenekaay dikkaat ci mbir moomee démb ca Louga nee na personnel bi nga xamante ni ñoo négligé faatu ba Astou soxna moomee ci jamono ji ñoom ñëpp atteindre dañ seen liggéey coupable yi naka boo moytu naka kaso moo ngi leen di xeeñ directeur bu hôpital boobee nag ndomb tànk ba tekki nañ ko démb niki conseil des ministres ba keneen moo ko fa wuto procureur boobee naka daal dee fësal naka mbir moom duñ ci bàyyi dara naka lépp la ci war dinañ ko def naka agent yi nga xamante ni si ñoo laale ak loolee naka ñoom naka boo moytu naka daanu leen garde à vue naanataa naa ñuy xool boo xam nees war a def rek ba lijjanti loolee waaye laataa ñuy lijjanti loolee naka faatoo ko soxna société Louga Le Soleil yéene kaay nee na directeur boobee moom mujjee nañ ko jëlee cam fa mu nekkoon nag gannaaw gi nga xamante ni ñoo ngi amal conseil des ministres rapport ba ca génnee naka daal dinañoo jëlee Amadou Gueye Diouf naka ka ko wute naka di Mohamed Abdallah Gueye ngir rek mu yel liggéey bi foofee ca hôpital bu Louga moom naka faatoob soxna société Astou soxna mujjee na ko yóbbaale 24 heures yéene kaay naka lu yées naka mbiru pa Astou soxna moomee naka ak yeneen yi am si biir réew mi naka Sénégal ci boppam moom manqué ay nit ñoo xamante ne ay nit yu valeur lañ ndax saa su ne naka ñuy gis loo xamante daanaka mënoo xalaat ne lii nit mun na ko amal yéene kaay bi ci la fësal naka nee daal boo moytuwul ab ndëpp national war nañ koo mun a amal ngir rek raxasaat yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni mooy ngàllu ci askanuk Sénégal ak seen dundeen la ñuy dundee ci jamono ji le vrai journal dikkaat na ci ne Sénégal naka ci rythme des sexes tap waaye itam audio fuité réseaux sociaux yi naka ci diggante terreur ak impudeur ndax ci jamono ji naka kenn ñemeetu sëq ndax wala sax def leneen ndax boo mu ñu ngi lay filmer wala sax ñuy def li nga xamante ni moo di enregistré bu ñu noppee nag daal di koy tas ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi naka ki nga xamante ni moo di Ousmane Noël Dieng dal na ko mbiru Adji Sarr am na ci ak Mamour Diallo loolu yëpp nag ci jamono ji le vrai journal xëy na see dikkaat naka dikkaat ci leneen te mbirum Adji Sarr niki tey ji naka patron bu Sweet Beauté naka moom Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr naka tey la ñuy def seen face à face gannaaw ba mbir mi amee wàllum viol ba ñuy jiiñ Sweet Beauté naka yéenekaay bi ne tey lay ji la am le mandat yéenekaay ne confrontation ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye la présumée victime face à ses preuves tey ji naka daanu leeral mbir moomee naka ñu doon ngawti daaw ak ren nag ana naka la demee seenu face à face na niki tey ji lay am ci digganteem ak ñoom ak atekat bi addu ci wàllum politique ak l'info yéenekaay wàllum parrainage emploi des jeunes situation dëkk bi ci jamono ji gàkku naka amul la mu yekku naka ki nga xamante ni moo di waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall lam leen xamal na nee na bu leen collecté naka 100 000 parrain naka ci te si jamono joojee moom da ngeen a daanu si suuf ni 23 janvier bi ñu wees si élection locale yi war ngeen a xam boo xam ndax ay parrain ngeen am wala ay électeurs waaw doy na waar wax ci tàggat yaram ak Ligue des champions européens naka Liverpool ak Manchester City ñoom ñëpp nag dem nañ ca demi-finale ya ñoo ko déggandu jaa ngeen jëf ba ëllëg